bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. ñu jàll kon ci ilhaamul waduud fi jawaabi mahmud. téereb Sëriñ Tuubaa la di ndénkaan bu am solo boo xam ne mi ngi ci doon tontu Sëriñ Mahmoud Mbegere te mu sàkk woon ci moom ab dénkaan bu jotal bu matale gannaaw na ba mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim teg ci julli ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne téere bii mi ngi tudd ilhaamul waduud fi jawaabi mahmud. loolu day firi yankeluk yàlla muy bari ak cofeel te sopp ku ko sopp ci ay jaamam. yankewalu yàlla muy beral ku ko sopp ak cofeel ci ay jaamam. suñ bi nag yàlla boole ko ci jaam ñooñu mu ne kon yàlla moomu nag moo ko yankewal dafa ko taw feexul mën a tontu lu wér lu leer jëm ci Mahmoud di Sëriñ Mahmoud Mbegere. kon noonu la tudde téere bi mu tàmbalee ci alhamdulillahi alladi ibada amara bil imani wal ibada summa salatullahi wassalaamu ala alladi bihim jala zalaamu muhammadin wa alihi al axyaari wa sahbihi naajina min axyaari. mu ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne dafa sàkk nit ak jinne ñi ay jaamam mu sàkk leen te dara taxul mu sàkk leen ngir dudul ñu jaamu ko. mu sàkkee nit ak jinne daal leen rek a tax mu sàkk leen mooy ñu jaamu ko wéetal ko moom rek. daal ni maa ngi julli ci sang ba ko ñaanal salaatu wasalaamu yàlla def ko ca ka nga xam ne ba mu naree wuñu lëndëmuk àdduna mu lëndëmuk kéefar ci moom la ko jaare kooku moo tudd Muhammad. ñaanal salaatu wasalaamu moom ak ñu ñam ñi nga xam ne yàlla leen sàkk def leen ñu ay tànneef ak saxaabaam ñi nga xam ne yàlla dina musal ci lépp lu dul moom. al axyaar mooy lépp lu dul yàlla rek. wana wa baadu faalam yaa axi anna al xayaat qalilun jiddan faraaqibil wafaat fa kullu amrin takrahu al ximaama fiihi fala tasrif lahu al maraama wa kullu ma tuxibu an tamuuta fiihi ifaalanhu qabla an yafuuta. ma ne ginnaaw bu ma sant yàlla jur ci yonent bi yow sama bokk da nga xam ne àdduna lu gàtt la daa gàtt lool diir bu gàtt nga fi def te faatu moom mi ngi ñëw mën naa am jege na rek doo ko gis moo tax jamono ji ne mën na laa bett kon na nga koy bàyyi xel di ko fuglu. na nga koy fugloo nag mooy lépp loo xam ne bëggoo dee fekk la ca na nga ko daal di daw sori ko bañ koo jege wala saa yoo ca duggee rek nga gaaw caa génnaat. lépp loo xam ne nag bëgg nga dee fekk la ca moom jëf ju baax la nga xam ne bëgg nga moom bu dee doon ñëw fekk la ca na nga taxoo jëf jooju foo toll rek di ca nekk. saa yoo ko génnee it nga gaaw nag delluwaat ca ndax yàlla mën laa defal tawfeex dee fekk la ca. nag wa xasril amal id tuulul amal yufdil mutiina ila suil amal. ne ko da ngay gàttal say mébét ci àdduna guddal say mébét mooy jàpp ne da nga gudd fan lool jàpp ne lu ñëwagul rek moom mi ngi ñëw waaye yow moom jugee goo fi. loolu day tax nga néewal say jaamu yàlla tax day tax loo war a def ci ak jaamu yàlla rek ne ginnaaw jugee goo fi rek naa bàyyi ba sàngam naa bàyyi ba tënk yi weesu. day taxit boo nekkee ci ay bàkkaar doo ko tuub ndax danga naan ginnaaw dinaa fi yàgg rek moom maa ngi ba ci kanam naa xaar ba ca kanam kon door a tuub. kon nee na da ngay gàttal say mébét ndax guddal say mébét moom lu day tax say jëfa ñaaw day tax doo mën a def lu baax ba noppi ñeme bàkkaar. mu ne faduma ala sayyidil huda wa taa bi zuhdi wal warahi wal qanaa. mu ne ko foo toll na ngay sax ci rëbb ak njub ak jaamu yàlla foo toll te wan ginnaaw àdduna
wan ginnaaw lépp lu dul yàlla te sàmm boole ci sàmm na buñ ko waxee mooy dañoo jëlale lépp lu araam ba lu sib waaye lu lënt sax danga koy wattadiku nga boole ci ak doylu àdduna moom yàlla dafay sakkut ak doy loo am lu mu bari du doy yaay doylu rek waaye bu la yàlla séddee nga doyloo lam la séddee loolu rek a fi am waaye ak doy amu fi mu ne ko maa ngi lay tere bul sàkku dara ci ku dul yàlla looy sàkku rek nanga ko sàkku ci yàlla tax yàlla moom moo mën a jariñe ku jariñu moo la jariñ ci ak baax ku loru it ci ak maanu teem nga loroo kon bul sàkku dara ci ku dul yàlla mu ne ko it na nga xam ne teraanga ab jullit moom mooy ragal yàlla bul jéem a wut jenn teraanga jullit ragal yàlla rek mooy teraanga fa xaysuma tamil li xayri rabbika li tamain aw li maxaafin tahlika ndax fa laysa min xayri ilahika tiraar wala intifaaun yaa axi kun dastibaar mu ne ko foo toll na ngay féete yàlla sa borom rek te bul gestu keneen ba leneen mu ne ko saa yoo dëgmalee kenn ngir xemmem ci moom dara wala ngir ragal ko na nga xam ne da nga alko ndax ku dul yàlla mënu laa jariñ mënu laa lor ku dul yàlla amul jariñ amul lor yàlla rek am jariñ ak lor kon na nga féeteeg moom rek yow